rafet na ci sunu mbër bi nga xam ne moo di Zumbu champion bi mag bi nga xam ne dafa am combat le 11 war a bëre ki nga xam ne moo di Yile Baba numéro 2 muy combat bu am capital ci moom. tey nag la doon def open press mbër ñu gis mu yëngal fi yëpp ñu ngi lay siyaar mbër ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur ay dara ñu ngi santaat suñu sëriñ bu baax Cheikh Moustapha Mbacke Elimane di santaat kuluhum Baye Fall di santaat kuluhum Baye Fall gars yi seen yite lañ bàyyi su boobu léegi ay dara ngi sama jëmm ju xeebu ji barke sëñ Fallou Mbacke xaw ma la laa leen defal nag waaw di bëggeewaat Baye Fall yi bu baax a baax a baax di santaat bu baax Cheikh Moustapha Mbacke Elimane di sant Serigne Cheikh Modou di gërëm kuluhum Baye Fall waaw sama coach ins waaw maa ngi koy sant kooku Baye Daaru la di sant Cheikh Karbala taaliba Baye Baaxe Mbacke bi waaw di gërëm bu baax suñu président tamit suñu écurie la ñëw andil ñu ay matériel yu bëree bëri ay gants ay box Aline Sy mi ngi nii taxaw suñu président Pa Abdou Boy ñoom ñaar amuñu seen fay suñu amoon yeneen ñaar yu mel ne ñoom gëm naa ne ñaar tali fii benn zone du fi rafle barki Seydina Mohamed Pa Abdou ak Aline Sy buñ ci amoon yeneen ñaar yu mel ne moom gëm naa ne du ñu nam sax promoteur waaw Thié Mbaye Cere ñooñu moom waaw. du léegi bëgg di nga ñëw di nga sant da nga jëm ci bis bu mag ngay bëre ki nga xam ne moo di Yile Baba numéro 2 3 combats 3 victoires mbër lan moo tax nga jël sawaay. waaw man ay dara yow ñaari tali laa dëkk. ah ñaari tali laa dëkk je parle et je répète. ah je parle et je répète ñaari tali laa dëkk. lan moo nekk ci loolu ba tax nga ne ñaari tali nga dëkk. waaw xam fi ma dëkk. waaw xam ñaari tali lu mu mën. waaw moo tax ma ne la ñaari tali laa dëkk. waaw. ndax xam nga ki ngay bëreel. Yile Baba laa la wax boo taxawee. ma jaay la bat may la boros xanaa nga bañ. bu taxawee. ma jaay ko bat may ko boros xanaa mu bañ. su bañee nag. ma dolli ko bien de bouche force ko. mais ndax yëngat yi moom nee na moom mooy tuuru jaxaay dina la géem ba géem ñi nga àndal ñëpp. waaw bu combat ba dina xam ne mayonnaise kenn du ko dànk. combat bii nii moom day ñëw rek pour mottali nii mais du combat bi beneen combat xanaa mais beneen combat Papa Gadiaga. Papa Gadiaga yow sax. Papa Gadiaga yow ca kanam. laa ilaaha illallah. Papa Gadiaga yow sa kanam mais moom nee na dina la jaay ba kanam ci bis bi. nee naa bu ma ko jaayal sax dama koy jënd jël si ko par force. mais mbër foo teg combat bi. entraînement yu métti. ah. kese. nee na mbër yi nga ànd ak seen ginnaaw ñoom déranger ñoom Boy Dakar jeex jàmm ñoom ñëpp bu ñëwee dañuy xaar. ñii nii. waaw jàmbaar moo tax ñu nekk ci làmb ba léegi mais toolu ñu ni ñu war a toolu. barke alxuraan ak seen dëgër ak seen ñeme li ñuy def fii lañ dëkk fii dina la buñ tapetee dañuy rey. ah. fii lañ dëkk deret bi mu may daw. am na loo ko wax keroog ci face à face bi nga ne ko ñaari tali nga dëkk ci digg ñànkatang bi. waaye ay dara du ma la wax ñaari tali yow fii nga dëkk. la mooy secret waa ñaari tali ba tax na nga ne ko ñaari tali nga dëkk. bu ñu génnandoowee xàccandoowee dóorandoowee lu ñu bëgg dañ koy am. ah. barki Alaaji Fàllu. mais ñi ñëw gis sa open press bu mel nii par rapport ak bi passé lu waral loolu mbooloo bi wisi la. waaw nee naa la ay dara ñii xaw ma la laa leen def ak xaw ma la laa leen di fayee moo tax bala maa wax dara ma remercier leen santaat leen ndax sama jëmm ju xeebu bi suba ba léegi dama wax sax suba une semaine dañ bàyyi seen yite te combat bi des na yeneen une semaine barke alxuraanu karim macha allah di gërëmaat bu baax a baax moo dégagé 6 heures du matin la may yee barke alxuraanu karim di mu yàlla borom deli xanaa mu bañ borom bentali barke sëñ Fallou Mbacke mais di nga ñëwaat maa ngi ñëwaat ci la monsieur Aliou Sy. waaw delloo ziar di leen nuyu di leen sant. waaw. sa teewaay fii nii ci open press Zumbu sa diggante ak moom lan la. waaw sama diggante ak moom comme sama diggante ak yeneen mbër yu Grand Dakar yi rek ak bépp doomu Grand Dakar. waaw dañ siy waslu ak def suñu doole di ko encouragé nag ni ma ko waxee woon comme biñ demee si écurie bi. Grand Dakar tey talent yi fi nekk roi des arènes mën na fi génne incha allah nan ko gëm rek waaw kii moom gis nga ko dafa wuyoo turam day déranger. day déranger mooy déranger booy yi. moo ay ci booy yi tamit. ndax état de forme bi nga gis ni dal na ci takk. waaye état de forme bi talent beeg fit bi ba pare dëkk ñaaga tali ci digg ñaaga tag bi comme ni nga ko waxee. incha allahu rabbi kay dina am ndam bu sori soba yàlla. après ñu gisee. merci beaucoup jaajëf. mais lan la ñuy xaar la waaw le 11 loolu jaay la pat may la boros laa woote xanaa nga bañ di woowaat kuluhum ñaari tali Grand Dakar benn tali ay dara di woowaat sama jumeau di ko wax lamb nii la caacoo waaw di gërëmaat Modou Awa moom tamit day jàpp si kontaan gi. Zumbu mooy Cikiri mooy Zumbu jumeau la loolu du deñ barki Alaaji Fallu waa di gërëm waa Juru waa Jaareex
waa penc mi ñëpp waa Senghor ñëpp maa ngi leen di gërëm jël nuyoo bi teg ko ci loxo chef de village bi di gërëm Abakara gis naa drapeau yi su ma sañoon nga ñëw fi tamit di gërëm Médoune di gërëm Magui sur Plaza maa ngi lay woo ci combat bi bëgg naa ñaari bolo ñaari baas dama defaral barki sëñ Bamba damloo maa ngi lay woowaat ins sama coach maa ngi lay béggawaat bloc yi gars yi jënd nañ ci bloc yi wala gars yi ñu ngi ciy jënd mais Alioune laa bëgg mu jëndal ma bolok wala ñaari bolok. non taxawaay bi loolu lay ndur. Fallou Mbacké loolu. billahi wallahi taalaay. Papa Diakhaté maa ngi lay woo ci combat bi Papa Diakhaté je parle et je répète bëgguma xaalis soxla ma taw bolok rek laa bëgg booy dem esat bu ma may 1000 francs jëndal ma bolok booy dem esat ngir jëm sëñ Fallou. di woo waa Beñe Xéwal ñooñu du ma leen fàtte. dañoo Beñe Xéwal. waaw di woowaat sama arbitre l'international. waaw bak sëñ Bamba grand Issa Sy maa ngi lay woowaat pour nga jàpp ci bolo gi di woowaat Ndey Ulay borom réer yi mag jeex jàmm ak ñeneen ak ñeneen moo ñuy jox reer mbër dafa métti waaw di gërëm Alima borom cere bi ba du ma fàtte tamit ñu may dundal cere bi day def effet affaire yooyu mooy loolu waaw di gërëm Dame Lo am ni cuus waaw bak sëñ Fallou Mbacké di gërëmaat waa asxaabul jannati waaw waa xulu Pastef aw ma seen fay barki sëñ Fallou waa Lamp Sam ca kanam barki sëñ Fallou Mbacké di gërëm Des Karbala mention spéciale Des Karbala wóor na Alaaji Fallou bëggul sax may wax turam sniper day bëre kooku sama doom baay la wóor na sëñ Fallou Mbacké di ko ñaanal ndam ak yeneen mbër yu nekk suñu écurie yi di leen ñaanal ndam lu bëree ay dara barki sëñ Fallou Mbacké di gërëm Cheikh Dolly yére bu ma sol ci sama open press Cheikh Dolly moom ma koy ñëwal ci xaalisam barki Alaaji Fallou séntuwul ci man taw di ko ñaanal bu baax mu wér waaw mi ngi tëdd feebar maa ngi koy ñaanal di ñaanal tamit ñu caabi féete ginnaaw yàlla génne leen fa ñu tëdd ci lalu hôpital yi yàlla yëkkati leen barki Alaaji Fallou di woowaat ñaar tali ñu génn 42 rue yëpp benn tali Grand Dakar waa déranger ci tàqul beeg mafia beeg Fass Colobane ñëpp maa ngi leen di woo mafia sagage bi sama koñ suufu hôtel bi Sida bu Saloum la ko day bëri Saloum yàlla na yàlla may ndam kooku sama seex la barki Alaaji Fallou rafet na waaw rafet su mu déranger